Salam alaikum à tous. Bonjour, bonjour tout le monde. maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax. Di leen wax tey suñu live dañoo ñëw pour waxtaane benn sujet bu am solo avant ñuy commencer ñu ngi leen di laaj ndax son bi baax na ndax son bi muy ñëw yéen a ngi koy am normal. Donc maa ngi xaar seen commentaire yi ñu xool ba am son bi baax na bu son bi baaxee rek ñu mën a continuer. Euh, Saint-Esprit ñu ngi lay ziar bu baax a baax di leen bëggee sinon naka son bi mu ngi ñëw normal sama voix bi mu ngi ñëw. Ma mayal la Samba Jabare bi Samba Jabare daa neex de. Nice. Donc on démarre dans 5 minutes. tey sujet bu am solo la ñuy waxtaan. Sujet bu intéressant. Lecture mooy dundal xel. Lecture mooy dundal xol. Lecture moo tax moo tax moo wutale nit ak mala. Jaañ ñu ngi ziar bu baax a baax di ziar gars yi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy topp ci live bi tey ak tous les masters qui sont là. Donc bon tey ñu waxtaan benn sujet bu am solo bu intéressant. Bon man heure moo jot déjà 11h43 bon 11h45 ñu démarré. Bon sujet bu intéressant la gars yi partagez s'il vous plaît parce que sujet bi dina aider beaucoup d'Africains surtout. Dina changer aussi seen regard ci lecture donc sujet bu am solo la ñuy wax tey sujet bu am solo donc partagez s'il vous plaît ci gars yëpp jot si su ko defee ça va beaucoup changer les gens aider les gens aussi quoi. Is nothing. Donc on commence dans 2 minutes. N'oubliez pas de partager autour de vous. Donc partagez live bi yëpp gars yëpp jot si mu nekk loo xamante ne lu am solo la c'est une vidéo boo xam ne dina changer seen regard ci lecture. Ok. Oumar Dia maa ngi lay ziar bu baax a baax Modou Gueye Thiandoum gars yi ñu topp ñëpp maa ngi leen di ziar di leen bëggee bu baax a baax di kontaan bu baax a baax le fait ngeen rejoindre live bi.
ok super donc ñoo ngi démarrer suñu live bi tey mu nekk benn live bu am solo boo xamante ni dinañ si waxtaan si lu si bon sujet boo xamante ni sujet bu am solo la sujet bu intéressant sujet boo xamante ni bu mérité votre attention surtout sujet boo xamante ni bon dina leen permettre tey bu ngeen ci génnee ngeen xam bon dëgg-dëgg lan mooy njariñal lecture lan mooy njariñu lire wala olof naan ko dawal voilà olof naan dawal mu nekk lu am solo yaa aw mbay ñu ngi lay ziar bu baax a baax di leen bëggee di wax ni ngeen partager live bi je pense que dina aider ñu bëree bëri ok c'est important donc sans plus tarder ñu commencer dugg ci live bi waxtaan si lu am solo bon pas besoin ñuy présenter wala di wax quoi que ce soit juste sur rentrer au vif du sujet tey lan la ñuy waxtaanee donc premier point bi moom mooy lan pourquoi lire maanaam tey lan moo tax nit ki mu war a lire lan mooy par exemple exactement les bienfaits wala les bénéfices wala les njariñ yi nga xamante ni nekk na ci lire loolu c'est très important parce que point boobu boo ko yow peut-être boo xamul njariñ boobu noonu yow bon doo ci intéressé wu trop mais boo demee ba xam njariñ boobu xam ne ah ndekete lire day maye lii ndekete lire day maye laa ndekete lire dafa baax ci nangam dafa baax ci nangam boobu nag ngay commencé si intéressé wu léegi boo demee nag yow ba nga intéressé aussi après nag beneen question bu nga war a posé wu léegi mooy lan nga war a lire ndax tamit livre bi ngay lire dafa am solo ci yow parce que mën na nekk livre boo xamante ni moom mooy tax nga continuer lecture wala nga arrêté bon yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku ci école am na prof yoo xamante ni tey ñoom bu ñuy def cours bon yow da ngay dem ñibbi parce que prof bi même bu nekkee am na xam-xam mën li muy def mais peut-être ni muy jàngalee moo tax nga découragé wu tey man xam naa ñu bëri ñoo xamante ni informatique noonu lañ ko bëggee woon bu ñu nekk xale mais instant bii nii dañ ko daw parce que prof yi ñu amoon ñoo xamul dara wala prof yooyu xam nañ dara mais li ñu doon présenté xam-xam bi moom moo nekk loo xam lu jàppale na ci nit ñi grand jigaan ñu lay ziar bu baax a baax di ziar Alassane di leen bëggee bu baax a baax ok donc loolu c'est très important xam naa après gars yi soo mën ngeen dugg joxe seen conseil joxe tamit seen kii idée ci gars yi pour que mën a dimbali nit ñi ñu grandir ensemble loolu c'est très important donc tey yéen ñëpp yéen a ngi rappelé aussi si genre prof yooyu yi nga xamante ne dañuy tax yow nga bañ benn matière ndax ñoom peut-être nu ñu koy présenté wala nu ñu la koy jàngale moom moo dul efficace ba yow nga bëgg matière boobu c'est la même chose boo xamante moom moo amaat ci wàllu livre yi tey boo xamul ban livre ngay commencé lan nga si teg wala livre yi ngay lire nu mu mel yow doo mën a avancer bu baax a baax jaa ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la bëgg ok donc loolu c'est très important léegi tey bu ñu waxee ñu ni ñu laaj nit ku nekk tey lan moo tax nga war a lire mu ngi mel ne tey ñun lan moo tax nga war a lekk waaw loolu c'est très important parce que am na livre yu bëri lu ñu bind ci loolu mooy lan moo tax ngeen war a lire même am na yu ñu bind why sleep pourquoi dormons-nous la moo tax ñuy nelaw ay livres yu intéressant la yoo xamante ni après dañ si ñëw léegi tey kuñ si posé benn question peut-être la moo tax ngeen war a lire bu nekkee ñoo xam jaar nañ école bon peut-être wala université da nga doon lire pour valider benn matière to loolu sax mënuñu ko tuddee dëgg-dëgg lecture parce que c'est quelque chose boo xamante ni benn temps bu ndaw lay durer tey par exemple lire nga matière bi nii mën nga ko def examen mais 2 mois après buñ la ko laajaatee doo si xam dara ñun nag loolu nekkul objectif principal bu tax ñu bëgg wax la moo tax nga war a lire tey peut-être boo leen nit ki la moo tax nga war a lekk mën na wax pour am wér-gu-yaram wala pour am yaram parce que ñu bëri duñ la wax damay lekk nii rek pour lekk wala nit ñi dañuy lekk pour lekk wala damaa xiif moo tax loolu tamit c'est très important yow nga comprendre loolu pour xam ko première bon peut-être première réponse buy ñëw ci ñu bëri bu ma leen laajee tey la moo tax ngeen war a lire la moo tax ngeen di lire ñi nga xamante dañuy lire la moo tax ngeen di lire ñi nga xamante ni tamit dañuy lire la moo tax ñu war a lire bon partagez leen seen réponse ci commentaire yi s'il vous plaît donc ku nekk mën na wax tey la moo tax tey benn petit frère am wala benn doomam bu ko laajoon tey papa lan moo tax ngay lire wala papa la moo tax ñu war a lire damay dégg ñu naan lecture daa baax léegi la moo tax tey ñu war a def lecture la moo tax ñu war a lire donc ça c'est très important donc comme scientifique nee moom pour am culture générale exactement loolu c'est quelque chose de très très important tey par exemple plus nga am culture générale plus nga mën a wax ci yenn sujets yi parce que comme lu ñuy wax ñenn ñi nag l'homme du verbe maanaam plus nga am ay verbe plus nga am xam-xam plus buñ la laajee si yenn affaires yi nga mën si wax te tey da ngay gis différence bi sax day feeñ ci nit ñi bu ñuy def débat yooyu da nga xam yow exactement ñaar ñi kan moo si ëppale ay bagages intellectuels loolu c'est très important Saint-Esprit yeneen gars yi bu ngeen mënee partager pourquoi tey lan moo tax ngeen di lire waaw
pourquoi la moo tax ngeen di lire tey pourquoi la moo tax ñu war a lire wala tey bu la benn xale laajee la moo tax ñu war a lire la moo war a nekk sa réponse pour nourrir mon esprit waaw loolu c'est très important waaw et ça c'est Thomas mu wax ja lu mu wax parce que comme lu ñuy wax lekk xëy na mooy dundal sa muscle yi entraînement tamit day dundal sa muscle yi mu dëgër ak yooyu noonu day dundal sa xel waaye lecture moom directement day dundal sa xel comme kii lu mu ko waxee Umar mu ni pour nous non mon esprit ça c'est très important day dundal xel bu baax a baax la lecture comme Saint-Esprit mu ngi koy joxe exemple bu leer mu ni tay ni ngay lekkee gis sa yaram bi dund lecture tamit noonu lay dundalee sa xel comme kii tamit lu mu wax mu ni am culture générale améliorer sama vocabulaire am tamit ay connaissances yu bees loolu aussi c'est très important mu nekk yaa am bay mu nekk ay conseils yu am solo voilà comme kii muy wax tamit Mohamed Diagne mu ngi wax ay kii yu am solo muy la lecture nous permet de nous loger dans un monde différent du nôtre dans l'objectif de découvrir d'autres connaissances waaw loolu c'est très important mu moom objectif principal bi parce que tey bu nekkee da ngay lire da ngay dem beneen monde tey mën nga bañ a dem Japon wala Chine nga am benn livre boo xamante ne da lay wax Japon nu mel ban culture la ñu am nit ñi naka la ñuy liggéeyee yow day mel ne yaa ngi Japon comme Diagne loolu la bëgg a wax nii tey te loolu noonu da lay permettre nga am yeneen connaissance ci Japon voilà donc pour wax leen ñeent wala 5 yoo xamante ne tey war na tax nit ki mu lire bu njëkk bi moom mooy lan dundal sa xel maanaam tey bu nekkee da ngay lire lecture da lay permettre nga stimuler sa cerveau da lay permettre aussi nga am benn mémoire performant loolu c'est très important tey bu nekkee da nga nekk ku mënti doon nga bëgg yow sa xel mi bu ñu laajee benn affaire rek nga xam fu mu nekk wala nga xam benn nga bëgg am ay connaissance domaine yu bëri première chose moom mooy lecture boobu noonu lay may sa xel mi nekk xel mu baax loolu c'est très important donc deuxième moom mooy tey bu nekkee da nga nekk koo xamante ni da ngay lire lu bëri lecture da lay may nga am tranquillité parce que tey ku xamul moom mooy ñaare sax ñu koy invité muy wax ci lu bëree bëri domaine bu rek laaj comme Sénégal ngay ñëw gis koo xamante ni moom spécialiste la ci domaine yépp domaine bu ñu wax rek politique santé éducation religion lépp loo wax rek moom day ñëw mu jox ci ay xalaatam moroom wax ci loolu moom sans mu am ci yenn connaissance mais bu nekkee nag da ngay lire lu bëri dina may nag yow domaine yooyu nga mën ci am connaissance préalable pour mën ci wax ok loolu c'est très important donc deuxième moom mooy lan day apporter benn équilibre ci yow te tamit day diminuer le stress tey képp koo xam ne day lire du yam ak koo xam ne du lire donc loolu c'est très important troisième bi dalay jox ay connaissances yu bees wala mu consolider connaissances yi nga am tey par exemple étudiant wala élève wala entrepreneur bi nga xamante ni moom day lire ci ay domaines yoo xamante ni fi la nekk ak ci domaines yoo xamante ni mën na koy jàppale business am jëm ci kanam du yem ak koo xamante ni du lire parce que loolu lan la ñuy wax nu ñuy wax mu ne ñu ni the great leaders are readers mu ni leader yu gën a mag ay lecteurs maanaam dañuy lire fuñ toll mais duñ lire n'importe quoi loolu tamit c'est très important benn bi stop lecture day permettre day améliorer sa compétence de écriture wala compétence de rédaction bind day améliorer aussi say vocabulaire loolu c'est très important parce que dañuy wax ñu ni nous africains yi d'habitude même africains yi nekk France wala ci diaspora bu bëri ñu ni ñun africains yi d'habitude ñu ngi xam 300 mots ci benn langue moo am anglais wala français te ñun pour exister ci benn langue pour ñu mën la déglu normalement ngay argumenter ci langue boobu noonu minimum foog nga am 2500 ba 5000 mots donc gis nga différence boobu noonu c'est grave donc pourquoi tey ñuy wax lecture day tax nga am ay vocabulaire ba par exemple tey bu ñu waxee l'homme du verbe mooy koo xamante ni dafa am ay verbes yu bëree bëri loolu c'est très important lecture aussi da la permettre tey nga gën a xuus ci xam-xam tey par exemple bon mën nga jàng benn concept basique wala tey nga dégg ñu ni africain wala noir moom mooy njëkk ci àdduna bi loolu c'est très important mën nga dégg ñu wax ko mais tey bu nekkee demoo ci livre doo xam nan la njëkkee ak nan la commencé xam domaine yu bëri ak la moo tax ñu wax jooju noonu donc lecture tamit c'est très important pour nga am yenn connaissance yooyu noonu donc maanaam lu ma leen première chose moom mooy lan day stimuler sa cerveau day tax nga am mémoire bu baax Pape Kouly Sarr ñu lay ziar bu baax di le grand coach Moussa Sall aussi ñu ngi lay ziar bu baax
donc première chose moom mooy loolu deuxième chose mooy day diminuer le stress tey bu nekkoon koo xamante da ngay stressé wala genre yooyu booy lire lu bëri stress bi dina gën a wàññeeku bu baax a baax troisième bi mu nekk lu am solo mooy day yokk sa xam-xam day yokk sa xam-xam ci domaine bu mu mën a nekk wala ci domaine yi ngay lire quatrième bi mooy lu ma leen wax loolu day améliorer sa capacité de rédaction nga mën a bind day parce que da lay jox yeneen vocabulaire yu bees nga gën a comprendre les règles grammaticales donc loolu c'est très important pour nga am ay vocabulaire day améliorer aussi sa xel parce que tey ni ngay lekkee pour sa cër yi dëgër ni ngay lekkee aussi pour par exemple tey ñu naan da ngay pour dund bu baax da ngay def alimentation équilibrée mooy fruits légumes ak yeneen aliments yu ñu àndal donc loolu yëpp foog nga boole ko Baye Fall ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la bëggee bu ci gën a am solo aussi les lectures day développer ce qu'on appelle la capacité d'analyse parce que tey am na ñu bëri mënuñu duñu analyser dara lu ñëw rek dañ koy jàpp nu mu mel lu ñëw dañ koy gëm par exemple tey am na ñoo xam vidéo buñ gis gëm nañ ko audio buñ dégg gëm nañ ko xëy na ñooñu bu nekkoon dañuy lire lu bëri dinañ mën a am capacité de discernement tey par exemple bu dara ñëwee rek nga ne ah attention jël sa temps xalaat ci pare soogaa mën a gëm wala leneen looy def lu mën ko def ok beneen bu si gën a am solo aussi day améliorer sa capacité d'attention et de performance mentale voilà parce que arabe bi lu ñuy wax ñu ne alqiraatu ghizaa'ul aqli maanaam tey lire moom mooy dundal am xel donc loolu c'est très important ñu xam ko voilà tey nag léegi mu pare avant leen di wax livre yi dama leen poser benn question parce que question bu am solo la nag loolu moom laaj boo xamante ni la soxla naa si ay réponses yu bëree bëri mooy la moo tax tey ñu ni africains yi duñ lire loolu yéen nag ngeen ko jàngate ndax loolu tamit dëgg la wala du dëgg ak su dee dëgg la pourquoi ñu ni léegi africains yi duñ lire loolu moom mooy question bu nga xamante ni question fondamentale pour ñi nga xamante ni dañoo bëgg bon jox seen xalaat ci wàllu boobu tey la moo tax ñu ni africains yi duñ lire wala noirs yi de manière générale duñ lire lan ngeen ci xalaat donc mën ngeen ko bind ci commentaire yi ñu xool gars yi lu ñu xalaat si loolu ci loolu la moo tax tey ñu ni africains yi duñ lire donc question bi maa leen jox quelques minutes pour gars yi partager seen expérience ci loolu la moo tax ñu ni africains yi duñ lire donc question boobu noonu laa leen di poser maa ngi xaar kii gars yi nekk fii yëpp ñoom experts yi nga xam ne ñu ngi fii master yi ak passionné yu nekk fii yëpp ñu ngi leen di wax la moo tax ñu ni les Africains ne lisent pas. Est-ce que tamit c'est vrai? Si c'est vrai, pourquoi? Après, nag ñu leen di benn point bi stop c'est un point très important mooy yan livre nga war a lire parce que am na livre yoo xam dañ lay décourager loo donc doo bëgg ci dem voilà kii mu ne waa l'important de la lecture c'est surtout d'avoir une pensée critique ça c'est très important waaw Adama Mbengue waaw loolu mooy question bi ah gars yi la moo tax ñu wax loolu noonu ak est-ce que c'est vrai est-ce que c'est avéré wala c'est pas avéré sinon ban la moo tax quoi donc Adama Mbengue ak gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax Fall Baye Fall gars donc voilà léegi fii sax lañuy commencé si peut-être am ñoom déjà ils ont fait des lectures am na lu ñu lire ba pare am na ñoo xam ne déjà aussi bon ils veulent en savoir plus la moo tax ñu war a lire donc loolu c'est très important why Africans don't read ok bon question maa ngeen koy bàyyee foofu noonu gars yi à tout moment mën ngeen si revenir mën ngeen ci répondre aussi ok loolu c'est important mooy africain yi duñu lire bon gis naa ñu bëri di ko wax je ne sais pas pourquoi lu bëri ñu wax loolu noonu ak sur quoi lañ basé wu peut-être c'est vrai peut-être c'est pas vrai léegi probablement c'est une question de priorité ku tal lum lekk ak lum naan ok waaw kii mu ni am na ku wax lu amoon solo Adama Mbengue mu ni bon affaire bi question de priorité la c'est-à-dire bu nekkee yow amoo loo lekk amoo loo naan ndax yow di nga tal lire wala kii ah bon peut-être am na une part de vérité sur lu mu wax bon am na une part boo xam ne d'accord mën nañ ci d'accord parce que tey est-ce que tey priorité nit ki parce que tey mën nga bañ a am bon loo lekk lu bëri mais nga yaakaar ne bu nekkee liir nga wala wut nga xam-xam bon mën na la dimbali nga mën a am loo lekk mais
voilà bon Pape Kouli lu mu wax mu ne coach mu ni léegi bon on lit seul, alors la configuration sociale de nos sociétés nous donne le temps seul, mais cependant, les Africains lisent beaucoup. Kamal Touré est champion du monde de lecture rapide. Voilà. Donc, li mu nekk benn motivation bu am solo. Pape Koli lu mu wax, coach Pape Koli mu daan ni Africains yi dinañ lire parce que tey comme ku mu wax joxe na benn exemple ni Kamal Touré moom moo nekk champion du monde de lecture rapide. Pape Koli aussi après moom bëgg nañu am ay avis ci livre yu ñu lire. Parce que moom tamit ci loolu lay yëngu day organiser sax ay séance de lecture ensemble mu nekk rek loo xamante ni lu am solo la tey Babacar Gueye ñu lay ziar bu baax a baax di ziar Oumar Dia Oumar aussi lu mu wax lu am solo mu ni gars yi amuñu culture de lecture je pense que loolu c'est très important parce que ñun boo xoolee buñ jógee fii dem si école yeeg yooyu di jàng lu si ëpp lecture yi ñuy def yëpp ay dañu ko day nekk loo xam ne dañu koy forcer wala lu mel noonu donc day nekk loo xamante ni dañu koy forcer moo tax souvent tamit bon ak tamit livre yi ñuy lire aussi bon comme Moustapha Fall lu mu wax mu ni la réponse est simple on n'a pas la culture de la lecture je suis dans mon pays européen mais ce que j'ai remarqué les gens aiment énormément la lecture ils lisent beaucoup mieux même mieux waaw kii lu mu wax tamit lu am solo la mooy culture lecture waaw loolu aussi comme Pape Kouli lu mu da ngay rejoindre Pape Kouli parce que configuration sociale la peut-être société bi ñu dundee parce que man fii am benn librairie bu mag boo xam ne dama fay jënd ay livres mais chaque fois boo fa demee ñu ma gis ñuy lire blanc yi lay nekk bon du ma fa gis non semblable par exemple nous africains yu bëri nekk foofu noonu di lire ak yooyu noonu voilà donc loolu aussi mën na nekk problème de culture waaye le plus important mooy peut-être bu ñu comprendre dëgg-dëgg njariñu lecture parce que tey mën nga di am benn 5 000 francs par mois wala par jour wala genre yooyu noonu nga am benn livre boo xamante ni livre boobu boo ko liiree tey dina la permettre nga mën a am 10 000 100 000 par mois par jour aussi donc loolu c'est très important euh, après nag bu ñëwee ñu ni lan la ñuy dire parce que ça c'est très important ci question boobu noonu Mohamed mu ni Diagne l'Afrique a marqué son temps sur la littérature avec des grands écrivains malheureusement nous n'avons pas l'habitude de pousser nos enfants à la lecture waaw loolu c'est très important parce que tey yow livre bu gën a yomb ci nit ki mu lire par exemple koo xamante ne dafa dëkk Rufisque Tëngéej mu gis benn auteur koo xamante ni fa la dëkk moom tamit moom mu bind yaakaar naa kooku pour mu lire kooku pour mu lire auteur boobu mooy gën a yomb que mu dem ñu ni ko léegi liiral Karl Marx wala liiral Carl John wala Carl Jung wala genre yu mel noonu donc loolu c'est très important donc man je pense que bon africain certes dinañu lire mais on lit pas assez loolu c'est très important parce que tey fu nga koy remarqué tey d'habitude boo demee ci yenn bibliothèques yi mag fii nii boo fa demee pour nga gis fa ñun suñu mbokk yi ñuy lire day jafe lool c'est très difficile man nga gis leen ñu nekk ci wàllu boobu noonu te boo xoolee ñun tamit bon dañoo dellu ginnaaw bu baax a baax ci domaine de la connaissance ci domaine intellectuel donc te loolu lu ko waral d'une part moom mooy lire parce que Elon Musk ñu ni bu mu bëggee def nu mu tudd SpaceX demaatul école muy jàng par exemple bon les règles de physique jàngaat yooyu yëpp mais dafa jël ay livres waxtaan ak ay experts ñu recommandé ko ay livres mu lire leen pour mën a comprendre affaire yi parce que tey loo mënti jàng ci école bu mu mënti nekk gars yi base bu ñu lay jox fii ak demoo ci ay livres doo am par exemple la connaissance approfondie ça c'est très important beneen bu stop man bu ma jàpp ni mën na nekk problématique mën na bañ a nekk ay amul ñoo xam ñoo lay encourager pour ngay lire lu bëree bëri souvent d'habitude prof yi bëri dañ lay ciy décourager loo donc loolu c'est très important donc loolu moom mu nekk benn question fondamentale léegi bu ñu paree foofu noonu ñu xam ni lan moo nekk problématique bi lan moo nekk blocage lan moo war a mën a nekk blocage tey kenn koo xam ne dafa mën a dafa bëgg lire bon première blocage bu mu mën a nekk mooy mu bañ a trouver benn livre boo xamante ni adéquat livre boo xamante ni bon peut-être présentation bi contenu mën na intéressant bi présentation yoo bi baaxul ak yooyu noonu wala benn bi stop moom mën na nekk environnement bu mu dëkkee moom environnement bu mu nekk aussi mënu nekk environnement dina mën a am temps bu dans la lecture mais le plus important mooy nit ki minimum yow boo mënul lire 10 wala une page par jour wala 30 minutes boo xamante ni nit ki war na ko concentré wu si boppam loolu c'est très important quoi donc loolu c'est très important ki ñu wax bon l'ascension des réseaux sociaux les gens sont scotchés plus sur les réseaux waaw loolu c'est un paradoxe c'est-à-dire aujourd'hui dañ lay jox benn affaire boo xamante ni yow
da nga ciy perdre temps bu bëri que nga dem ci loo xam ne amal la njariñ parce que réseaux sociaux yi dañoo am benn affaire bu ñu naan gratification immédiat c'est-à-dire yow tey da ngay bës benn vidéo rek sa xel mel dafa kontaan si lool ci li ñuy wax ci vidéo bi soit dina nekk benn vidéo politique boo xamante ne dañoo wax sa leader lu ko lu neex wala mu nekk benn vidéo politique boo xam ne dañoo wax keneen lu bon nga kontaan si tax nga kontaan si loolu partagé ko wala mu nekk loo xam ne da ngay seetaan ay fecc wala ay xale yoo xam dañuy wax lu reelu nga kontaan loolu day stimuler sa cerveau de comme si yow par exemple sa xel mi dafa toogoon bëgg dund lee ñëw rek daal koy dundal gratification immédiate boobu les réseaux sociaux da ko andi mais tey pour nga lire lu bëree bëri bon mën nga lire ay blog article même si c'est pas assez profond mais mën nga lire ay livres blancs ay livres PDF mais ici tey bu ñu paree sujet boobu mooy point boobu noonu la moo tax problème yi nga xamante ni moom moo tax doo mën a lire léegi ñu ñëw ci par exemple yan livre nga war a lire loolu aussi c'est très important pourquoi parce que tey bon mën nga bëgg ni man damaa bëgg lire mais yan livre laa war a lire ak fan laay commencer loolu c'est très important question boobu noonu ñu mën ci répondre première chose bu leen jox ay titres yoo xamante ne dama naan leen ah liiral tel livre wala liiral tel livre liiral tel livre non dama leen wax par exemple ay domaines yoo xamante nit ki da ci war a maximum de livres war nga ci lire pour yow premier domaine moom mooy développement personnel maanaam nit ki ci boppam mu xam moom mooy kan xam ses capacités xam lu mu mën xam lu mu mënul xam lu mu war a améliorer loolu c'est très important nga mën ko nga lire ay livres yoo xam day dem ci catégorie boobu noonu mooy développement personnel loolu c'est très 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 important pour nit parce que tey avant ngay jiite benn entreprise avant ngay liggéey ci benn entreprise wala avant yow ngay nekk ci yenn mbir yi faaw nga xam yow yaay kan bon xam say capacité xam say limite xam tamit nooy def ba améliorer wu loolu c'est très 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 important voilà loolu man moom mooy première catégorie lecture boo xamante ni war naa ko nit ñi mooy développement personnel mooy lépp loo xam ne da lay améliorer yow par exemple parler en public loolu c'est très important confiance en soi gestion de temps gestion de stress donc loolu yëpp c'est très important parce que loolu yëpp da nga koy dund yow ci sa dund moo xam yow bon parent nga moo xam tamit yow grand frère na si kër gi moo xam tamit yow chef d'entreprise nga moo xam yow salarié nga donc situation yi yëpp day ñëw ci sa dund donc première catégorie boobu noonu moom laa leen di suggérer ngeen lire première catégorie boobu noonu bon après Pape Coly Sarr ak gars yi nekk fii yëpp mën nañ joxe seeni comment on appelle cette proposition aussi ok deuxième chose bu may recommander surtout nous les afros moom mooy catégorie business donc loolu c'est très très important aujourd'hui lu may wax tout Africain doit être producteur de richesse donc Africain yëpp tey waruñu toog rek nekk ay éternel consommateur donc Africain bu nekk tey war na mën a nekk producteur de richesse tey pour nga xam nag ngay produire de richesse foo nga lire foo nga xam yan livre nga war a lire nga war a lire ci wàllu boobu noonu moo tax man leen deuxième catégorie bu leen di recommander moom mooy business c'est très important voilà business comprendre tey nan la ñuy démarrer benn business nan la ñuy fexee ba suñu business boobu mu avancer yan difficulté lañ mën a rencontrer ak naka lañ mën a def difficulté yooyu ñu daal koy jàll loolu c'est très important moo tax man leen deuxième catégorie moom mooy business xam lan mooy finance personnelle tey naka laay def ba am xaalis ak xaalis boobu su ma ko amee naka laay def ba garder ko su ma garder naka laay def ba investir ko su ma ko investir naka laay def ba affaire yi multiplier wu donc boobu mooy deuxième catégorie boo xamante ni dama leen koy wax ngeen lire troisième catégorie boobu tamit c'est très important mooy livre yoo xamante ni si sa domaine d'expertise la nekk par exemple man bu ma nekkee marketeur def marketing di liggéey ci domaine marketing catégorie boobu dafa war a nekk lu essentiel pour man mooy chaque jour dama war a lire ci domaine boobu noonu nu mu mën a defee ba trouver yeneen idée naka laa mën a def aussi ba améliorer sama entreprise grâce par exemple ci livre yi nga xam dama koy lire donc mooy troisième catégorie bi bu nga xamante ni moo tax trois catégories yooyu rek su ngeen si limité woo yéen déjà am ngeen tout ce qu'il faut pour devenir des lecteurs ak tamit pour di lire pour tamit changer seen dund loolu c'est très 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 important mooy catégorie yi nga xamante ni wax naa leen ko nii bu nekkee mën nañu wax quatrième catégorie du nekk catégorie de livre spécifique mais livre de manière de culture générale livre boo xamante ni day ubbi seen xel ci lu bëree bëri mu mën a nekk livre histoire
mën na nekk par exemple science fiction parce que fiction aussi c'est très important nga nekk ci benn monde imaginaire di xalaat loo xamante ni amagul loolu aussi c'est très important day dundal sa xel day améliorer aussi sa créativité donc bu nekkee quatre catégories yooyu noonu rek bu ngeen si limité woo déjà mën na leen jàppale ci lu bëree bëri donc comme lu leen ko waxee première catégorie moom mooy la développement personnel c'est très important kii ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la bëggee bon di la wax dalal jàmm ci xarala dalal jàmm ci live ok donc première catégorie moom mooy développement personnel c'est très important nit ki mu pare sur suñ société bi daf bëri looy décourager yow mentalement il faut être fort ça c'est très important deuxième catégorie moom mooy finance wala comment on appelle business waaw boo waxee business nag bon commerce vente mu ngi ci biir finance personnelle mu ngi ci biir yooyu yëpp ci wàllum business lay dugg naka ngay def ba améliorer sa performance su entreprise wala sa performance business bi ngay def moo xam da ngay def vente en ligne wala lu mu mën di nekk te tamit dafa mel nag bu ñu waxee ay lecture rek dañu yaakaar ñu jàng ba yegg yenn niveau yi rek ñoo ko war a def mais ñëpp tey lu mu mënti nekk boo nekkee e-commerçant wala e-commerçante wala nga nekk influenceur wala influenceuse tey mën nga lire ci domaine boobu noonu bon moom mooy lan naka laay mën a def ba am ay contrat entreprise naka laay mën a def ba décrocher ay contrat ay milliards c'est très important troisième catégorie mooy yow domaine d'expertise mooy domaine bi ngay yëngu foog nga lire maximum foog nga maîtriser nga foog nga nekk numéro un tey par exemple bu ñu waxee ñu ni formation ñëpp seen xel dem ci formation en ligne ñëpp seen xel dem ci xarala parce que domaine boobu noonu da nga ci war a développer une expertise bu solide tey loo si wax kenn du ko mën a teggi loolu c'est très important quatrième moom mooy lan livre d'ordre général mooy culture générale boo xamee ne tey peut-être mën nga lire Machiavel nga xam ne ndekete politique bi nii lay doxee lii ak lii nii ku jiite lii nga war a def ak nii ak nii wala nga lire ay Sun Tzu wala nga lire aussi ay science fiction ça c'est très important donc Paco John Daaw Fall ñu ngi ziar baax a baax man loolu moo nekkoon catégorie yi nga xamante ni bëggoon naa nit si ñu gën ci focaliser wu donc première chose wax nañ leen pourquoi ngeen war a lire deuxième chose wax nañ ay problématique wala ay gàllankoor yoo xamante ni mën a nekk ci yoon bi bu nekkee da ngeen bëgg nekk ay lecteur wala ngeen bëgg di lire troisièmement wax nañ leen lan ngeen war a lire donc ay catégories yoo xamante ni bu ngeen se concentré woo di ngeen mën a lire am na tamit ay quelques livres yoo xamante ni mën ngeen ci commencer bu nekkee côté finance surtout wala business africain bind nañ africain ñu ngi bind léegi surtout léegi africain ñu ngi bind Americano Kanyama la chèvre de ma mère ak yeneen africain yu bëri léegi ñu ngi bind comment devenir accomplisseur bon tout ça c'est des choses yoo xamante ne africains yi ñoom ñoo koy bind donc loolu c'est très important donc wax nañ leen loolu noonu léegi bu nekkee am na ñu mën a partager seen expérience de lecture bon mën ngeen soo neex ngeen dugg def kii dugg partager am na sur Facebook lu ñuy wax request je pense request vidéo quelque chose comme ça bon j'ai oublié donc mën ngeen ñëw ngeen partager seen expérience aussi lecture boobu bu nekkee gars yi voilà master yi nekk fii nii ak gars yi quoi parce que ku nekk am nga loo xamante ne war nga mën a partager ci wàllum lecture je vous coupe hélas ñu ngi lay ziar baax a baax di la bëggee donc ma xool Pape Koli Pape Moussa waaw Diop moo jaar fii nii moom si kii quoi dañ ko liggéey de waaw Diop affaire moom nice la macha Allah mardi bu ko fàtte de Diop bu fàtte mardi bi waaye moom macha Allah liggéey bi moom rafet na trop waaw bii mooy nation nègre et culture bu nekk livre bu am solo africain yi ñun africain yi war ko lire quoi mooy nation nègre et culture mais li moom Cheikh Diop moo ko bind di si wax problème culturel yi nga xamante ne africain yi am nañ ko jamono bi donc bu nekkee kii bu mag a mag Mohamed beneen livre boo xamante ne Cheikh Diop moo ko wax
muy l'Afrique noire précoloniale lui aussi c'est très important ak beneen livre wax muy les fondements économiques et culture bi tamit c'est très important quoi et culturel d'un état fédéral d'Afrique noire lui aussi c'est livre bu ndaw la mais livre bu intéressant la parce que boo demee chapitre 5 mu ngi wax lu am solo mu ngi wax la nouvelle stratégie mooy ban stratégie lañu war a teg pour que tey ñu changer Afrique. Cheikh Bamba Sylla mu ngi recommandé benn livre bu am solo mu ni mi salam à tous je vous recommande les sirènes de Gao de Mouhamadou Mouni aussi bi moom xaw ma ko woon voilà pour la catégorie d'ordre général bi moom incha allah naa xool nu ma koy commandé pour lire ko quoi. te waaw surtout bu ngeen xamee auteur wala ay livres yoo xamante ni suñu mbokk africain yi ñoo ko def aussi mën ngeen ko partager su ko defee ñu mën si ñëw bu baax a baax comme ça lu ma leen doon wax livre la chèvre de ma mère mu ngi nii finance lay wax wala business wala finance personnelle boobu c'est très important pour toute personne boo xamante dafa soxla bon bi c'est un peu privé la wala politique la république privée du Sénégal donc Cheikh Omar Diagne moo ko bind bon pour wax leen rek ni africain yi dañuy bind bi Amidou Anne penser l'Afrique qui vient livre bi aussi bu ndaw la mais c'est très intéressant Amidou Anne lu mu bind foofu noonu donc pour wax leen africain yi dañuy bind am na benn livre bu intéressant boo xamante ni bon di construire le Sénégal du futur Boubacar Camara mu nekk livre bu intéressant bon amoon na benn livre bu Paul Fokam bind mu nekk livre bii moom voilà bii moom tout jeune tout africain war na ko lire mooy deux capitaines d'industrie se rencontrent deux africains ñoo ko bind ku njëkk bi moom mooy Paul Fokam moom moo nekk Afrique de l'Ouest ku fi gën a riche Afrique francophone parce que créateur de richesse la chef d'entreprise chercheur nekk tamit enseignant beneen bi soog mooy John Doe Gervais Kofi John Doe Kofi John Doe bu ngeen ko xamul moom mooy ki nga xamante ni moom moo créé Ecobank Afrique moom banquier bu mag a mag parce que moom la moo ko dugal ci secteur banquier bi parce que moom bi mu ñëwee pour di créer Ecobank tubaab bi dañu ne que non yéen africain instant am leen capacité pour gérer ay banque wala ay montants financiers yu mag yi nii moom nag mu ni man je vais vous défier te dinaa def le contraire mu créer instruction financière teg ko fi mu war a jaar ba tey Ecobank nekk fierté africaine comme Kia lu mu wax mu naan ni j'ai lu c'est comme la Père riche voilà exactement de Robert Kiyosaki waaw même chose là Père riche Père pauvre aussi livre bu intéressant la donc pour wax leen rek nous sunu africain dañuy bind man j'ai beaucoup de livres yoo xamante ni africain ñoo ko bind am na aussi l'or noir du Sénégal comprendre l'industrie pétrolière et ses enjeux au Sénégal livre de Fary Ndao waaw livre boobu c'est très important Fary Ndao bon j'ai eu l'occasion ñu toog lu bëri waxtaan si domaine yu bëree bëri mu nekk koo xamante ne aussi ku am xam-xam la ku bëgg Sénégal la aussi lu ma leen waxaat aussi am na benn catégorie bu très très importante bu nekkee loolu noonu surtout pour nous mooy catégorie biographie voilà tey bu ma doon ajouté cinquième catégorie man sax entre quatrième ak cinquième sax du ma ko teg quatrième mooy biographie tey par exemple jaar-jaaru nit ki loolu c'est très important ñu xam que nit ki fii la tàmbalee fii la jaar fii la yegg léegi lii moo tax mu yegg foofu noonu ñu doon liggéey biographie c'est très important tey am na biographie ay industriels africains comme Jean Samuel Ntcheguen mooy boobu c'est très important loolu moo tax ñu war si lire baax a baax waaye Ablaye Seck ñu ngi ziar baax a baax biographie de Michael Jordan Kobe Bryant aussi bon Elon Musk am na biographie intéressant ak tamit Steve Jobs aussi mais Aliko Dangote biographie de Dangote loolu c'est très important voilà donc je pense comprendre nañ livre yi ñu war a lire wala catégorie yi ñu war a lire daan question bu ma leen di wax bu ma leen poser question peut-être am na ñu koy laaj entre PDF ak livre physique ban nga si préconiser ak ban nga si recommander donc bon souvent donc it's up to you ça dépend de vous mais livre bi bon am na ñaari livre yu ma yor benn bu ñu tudd sax livre bi nu mu tudd
benn moom mooy biographie kii bi Kofi Jondo mais bu ma wax léegi moom mooy deux capitaines d'industrie se racontent mooy ñaari capitaine d'industrie yoo xam ne comme moom Paul Fakam ak Gervais Kofi Jondo la tudd maa ngi xool beneen livre am bu mu def moo kii boobu nu mu tuddati sax bon j'ai oublié un peu le titre mais livre bi intéressant là hein. Non, c'est ça bon l'art de la vente voilà bon après dinaa leen bindal livre yi ci benn post yi nga xamante ni africain yi def nañ ko ci ak li leen suggéré mu nekk lu am solo donc bon maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ci teewlu bi tey mu nekkoon lenn lu ndaw loo xamante ni bëggoon nañ ko partagé ku nekk mën ci jariñu mu nekk loo xamante ni lu am solo la di leen wax comment on appelle bon repos dominical bon dimanche à tous di leen wax bonne semaine aussi n'hésitez pas à bu ngeen amee ay sujets yoo xamante ni war nañ ci mën a wax wala yoo xamante ni mën na leen intéressé surtout sujet yoo xamante ni laal domaine intellectuel xalaat sujet yoo xamante ni aussi dina war a intéressé ñëpp di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ba beneen yoon incha allah ci beneen live